salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox sa wàccuwaay bu wér-wér waaye yaa ngi am jàmm waaw ñëwaat fii tey ci arène Adrien Senghor nekk bi 30 litres waaye combat bi ci digg gi Général Malika moo daan léegi waaye combat bi ci géew gi X9 la ak benn boy waaye tey Fallou Ndiaye le 10 Ndiaye production oh Fallou Ndiaye teg na mise 4 millions moom la Fallou Ndiaye teg Fallou Ndiaye nee na da ciy sargal séeréer si rawatina Yahya Diop Yékini daan na ko njool mi daan na ko njool mi daan na ko njool mi daan na ko oh njool du bon dund ba jafe waaye X9 a ngi noonu 9 mi ngi noonu X9 waaye nag X9 nee na moom daa changé tur nee na moo gét la X9 alias moo gét oh keroog mu ñëw arène nationale fils de Batel si ki génnee ko tey mu ñëwaat fii di compétir si waa X9 song na ko X9 song na ko san X9 a koy karkaral X9 a koy karkaral waaye li mu bëgg amagu ko X9 a koy karkaral li mu bëgg amagu ko ar bi nee na bëre leen X9 dàq na ko X9 booy bi am na ngemb X9 jàpp na ci përe gu ngemb la jàpp na ci përe gu ngemb la jàpp na ko ci përe gu ngemb la X9 daan ci géew gi ñaari xale yaa ngi ci géew gi ñaari xale yaa ngi ci géew gi daan wala seereer mais sim naa nuun to let naa nuun a way nu ñaana naam ñaana na maas a bii nuun i ndef xa ndeb nuun i ndef xa ndaan nuun i ndef xa ndokoor nuun i ndef xa ndeb i ndef ka i njala rek bug nu ñaana na in na ke i njala rooga fi teen barke yaam xa ndeb i ndef damta fu ngoor fu ndeb ke bug X9 ëñ na ko bañ doog na ko caxabal boobu génne ko bëre leen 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 mbir jege coow jege problème fa leng o saaw nandu njom nandu nene jege problème fa leng tine ko bato defaro o feta nga gora nga xano jim ba décourager ndef refo X9 ëñ na ko oh an X9 jàpp na X9 jàpp na fàq na ko mu bañ tatale na ko X9 jël na ko booy bi war na ndombo X9 oh booy bi lum nar booy bi war na ndombo X9 booy bi daanu na X9 daan na ko
X9 daan na ko X9.
ndeysaan ak Modou Moustapha Sall koy wax Fils de Batlen Sigi mook Ibou Senghor ñu ngi noonu ci digg géew gi ndeysaan jàppante nañ deuxième tour lañ tase Ndiassane mu diggante Gane ak Modou Moustapha Sall ñu koy wax Fils de Batlen Sigi Fils de Batlen Sigi ak Gane Seck Ibou Senghor numéro 2 Fils de Batlen Sigi Ibou Senghor numéro 2 Fils de Batlen Sigi Ibou Senghor numéro 2 waaye beneen deuxième tour ci digg général Malika mu ngi ci géew gi waaye dafa mel ni X9 mu ngi ci beneen wet gi Gane yaa ngi forcé ku mën a bëre Gane yaa ngi forcé booy bu mën a bëre Gane yaa ngi forcé ku mën a bëre waaye Fils de Batlen Sigi kii di Ibou Senghor bu la dajalee day daw sukar bi la Gane loolu da Gane dajale na ko Gane baar na ko Gane daanu na Fils de Batlen Sigi daanu Gane waxoon naa la ko Gane waxoon naa la yaa ngi dajale ku mën a bëre waxoon naa la ko Gane yeneen combat digg géew gi général Malika mu ngi ci digg géew gi Fils de Batlen Sigi tey génne na Gane Fils de Batlen Sigi génne na Gane Gane li nga fi nga koy yegg sóoraale woon booy bi ndaanaan la comme yow Gane Seck sukar bi ne la ma xool fu nga jëm ak moom da ngay mbot wala deuxième pied teggi na ko saan général bu Malika mu ngi ci beneen wet gi mook booy bi saan waaye bi laziar mu ngi nale mook Ndiol Anchou numéro 2 saan lak la mbayang di wala lamba général booy bi sàcc na la ñu xool booy bi ak général saan ci 9 mu ngi noonu tax ar bi sifle waat na Senghor booy bi génnee na ko léegi général bu Malika la général bu Malika booy général dalay taf dalay dàq doole non doole saan doole na leel njom doole jara njom ba jara minak jël na ko sàcc na ko booy bi teggi ko général Malika général yaa ngi bërek booy bi saay la général mi ngi koy forcer nag waaye bu ko booy bi roccee ko de lépp katapi na sóoraale loolu ndax booy bi du cuune booy bi te ragalu ko mbor boo ko ñemee rek jeex na mbor boo ko ñemee rek jeex na sa booy bi ragalu ko waaye sa benn Ndiol Anchou numéro 2 mu ngi ci beneen wet ga mook Bulldozer général daf na ko plaqué booy bi fel ko saa bu ko dàqee bu ko booy bi fitee day def kat appi na sóoraale loolu poids lourd la poids lourd du dàq poids léger poids lourd du ordre poids léger booy bi jàpp na booy bi lum nar booy bi nangu na ko caxabal général jéego général am nga client boo di yàkkale ay waay général am nga client boo di yàkkale booy baaxul daan na la doole waaye Bulldozer waaye Bulldozer ak Ndiol Anchou numéro 2 waaw Bulldozer ak Ndiol Anchou numéro 2 mbot la wala waaw dajale na ko ëñ na ko kott na ko nelaw na si doole mbot ndeysaan mais xale yaa ngi bëre nag dajale na ko man tay booy li ma gis ñi def poids léger poids lourd yi ay waay xoolal ma mais poids léger tey luñ nar waaw poids léger tey luñ nar lan
Hey, Bulldozer. Bulldozer mu ngi ci benn wet ga moog Ndiol Ange numéro 2. Saan waaye X9 mu ngi ci benn wet gi Bulldozer xaaj na ko. Bulldozer Bulldozer daan na ko. Bulldozer daan na ko. Bulldozer daan na ko. Bulldozer daan na ko. X9 mu ngi foofu. Père Bëgg Fallou maa lay nuyu bu baax di la ziar. Oh X9 kokoy Kout mbër mu mag la mi conseil booy si ngemb kokoy Kout oh mbër mu mag la Kout mbër mu mag la ci 9 waaye léegi nee nañ koy wax moo gét X9 nee léegi dañ koy wax moo gét alliance X9 Caawa daan na ko X9 daan na ko donc rabdawam navio dambina waaw na fok we men rek njom bubu xaye aran adresse ngon faaka jega xaye jega nam goto njom ne xaye faak fa xaye non jego ɗaay rek content ten ndax njom na jegeer na a kaw wiin we na organiser anga kam jega teen o ɗaay ken taw ret mana faak gar meke faye giyana com ke a commencer na fopet me gara bo ɗeet situation ke kon nak amateur ke den fa ko den bugu njom pir ke am bugo maaf le yit kon nak te coɗelo opportunité pour o maaf ren mais xeɗa den aussi te a respecter yo amateur ke masque ke nan te ndokwa den a respecter ino lutteur ke amateur ke ndax o xoyol lere 17h30 démarrage au moins bo 7h moins 25 o sogo gar kaga refe a ɗat donc mbir a fiyangan a teyel bata barel anda jeg ke ka feruna i ngoya den te mbago respecter heure ke na andaye te mbago ngara ten leyaye le mercredi du CNG ana commencé le 7 mercredi feke wa l'arène nationale i mbi'it kan te ref 3 millions mis 3 millions i première édition billet d'entrée à 1000 francs donc on fait la promotion nuno ndayun ne donc i ngoya amateur ke ngoya supporter ke den fopet a ngar a mbudin jom ne CNG meg rek a dega ndi ka reta na koɓale in fop non CNG ana ret na koɓare manuma waag na o ret rek ana retma mais samedi fa na gara Fimela et structure Manga production na retam Fimela a teg 1,500,000 samedi fa dimanche Ndey Fatou Adama Diary o ten na gim kan Maodo o ten na fak ka njom na xoya amateur ke fopet aussi te a mbaftit Dakar a ngarin Fimela mercredi le l'arène nak mercredi yo mise 3 millions billet d'entrée 1000 francs tout 1000 francs ah ken i njema promotion jëm sempani dal ten bug mo ñaay ken taw ken fofat i mbiyan anda kam jogo ɗaay njom c'est la première fois te commencer ta njom sempal a bet njom ni weta i jini lef men i commencer njom sempal kon gidma amateur ke gidma le ministre des sports gidma le président Birane Sène football ngaranga mene wo rek a sereer layka ndiki farum lay fo olof fo an non a sereer layka parce que o pulande defo to o pulande
dafa biiro seereer def la biiro seereer kene sara bela le chofior pam jaxa wa no plan de defo wa gro xañ gaga content ten rek parce que ken na xoye cosaan fulane we duglor we jola we ino mbokal kon nak manum suba ma rek en neuf à votre disposition kanu numbuna ten fiyan kanu le 10 Semparo bete Fimela waaw na pa falo ndik rek na dasale CNG na CNG donda ci dente la olofo ndik comprenez ke bugona lay comme CNG tek na mise 3 millions pour nga am na dégguñu séeréer non damay wax ne le mercredi de l'arène CNG moo koy def le président Issa Ndiaye moo ko initié muy def innovation du làmb ji wax ne le mercredi du CNG donc bu bëgg a tëgg làmb dafa ko bëre simple bëre bu amul door def mise 3 millions de francs pour le CNG wax ne nag billet d'entrée bi 1000 francs lañ ko def pour amateurs yi waaw donc c'est le mercredi de l'arène ci initiative le président Issa Ndiaye moo yore marketing bi day bokk di def innovation ba saison bi jeex. Dakar kese lay tëgg wala day dem si région yi. CNG fu nekk la fu mu mën a teg dina fa teg parce que promotion la te dañu war a développer lamb donc CNG fu mu mën a tëgg rek dina teg. merci père. maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que yéen a tàbbal lamb egg si fii yéen a développer lamb ñu ngi leen di gërëm di leen sant. maa ngi ziar am enum tasimin ne nam gonle góorgóorlu production nam góor production ak gen mo góorgóorlu production ak gen sara fu Tataguine na fok Tataguine waay ma awana jam xaye na première édition kam ka tan jom ne xaye non xaye mbata sek saison es voilà ça va alhamdulillah parce que wax dëgg jom ne jega animation oxe fa ke loxe gimel to kake mbuguna jom moom a jeg nga cosaan rek a jeg animation ɗo ret rek amateur rek content rek ino i ngaña ten pour in 100 milliards parce que in amateur i ndefu avant promoteur voilà bon xaalis fe intéressé in teen lool fat amateur a jeg satisfaction rek ñoom ne a fi'angaan kaaga rek bénéfice in no jom góorgóorlu production miñanuma nan na Fapes Madou Mbingaan kon lene miñanuma nan na Fapes Madou Mbingaan comme nam góorgóorlu production waaw miñanuma nan na Madou Mbingaan buga mais kon lene ka min non nana Madou Mbingaan non mi kam mafro gel bin wa góorgóorlu bon andel partout Sénégal na góorgóorlu yebas ma ñoom mbiitim faka com fi structure fe góor production ke fiyono fele de waaw kon len jom ne ten bisu do ba voilà mo structure fa ya sam rogo fiyo ten jam amin deuxième édition fe mbano ko mban mama def ka le 16 mai 23 mai tout est régal gi 3 millions 16 ba 21 16 23 damay teg 16 dama wala 23 ma teg 3 millions te régal gi inshallah rabbi wat kim licence waaw c'est possible nag lii dañu galante ko ni rek pour ubbi balaa ñoo woori tangal yaram bi mais góorgóorlu objectif am dugg adressé Senghor le 16 bi sax maa ngi yëg arène nationale bi ma ko mënee am fa laa jëm yàlla nga ko am allahumma amin yaa sam rogo danton amin allahumma amin yaa sam rogo fiyo allahumma amin abi a sereer ina taref ndigil taref ndigil min mi xam deti do inshallah waaw ok Thiawo Elhadji Thiawo Sow at Bulldozer X9 at Bulldozer ñu ngi noonu waaye Général Malika moo daan X9 mi ngi noonu X9 jël na ko takk dajale na ko X9 dajale na ko waaye Bulldozer daa daw ràcc oh X9 lonk na ko caxabal waaye Bulldozer daa bañ X9 dàq na ko plaqué Bulldozer lonk na ko mbot cural no fu ngoor ka way mafra Bulldozer X9
Bulldozer ak X9 saan Bulldozer ak X9 Général Malika moo daan noonu saan oh njoma fela mais simna Gorgorlu production fiyan terefo mbir mag amma vraba was ale hajkim khate bes kam janka na halales fakana khate bes burde mavri yaga Gorgorlu production ya dum ro fiyon jam san Bulldozer xaj na ko waaye X9 bañ na X9 oh X9 Bulldozer xaj na ko X9 taf na ko plaqué na ko bañ san X9 ak Bulldozer X9 ak Bulldozer X9 ak Bulldozer X9 ak Bulldozer Adama Diouf ñëwdan Adama ñëwdan hangok oh Adama ñëwdan kena leen Adama ñëwdan waaye beneen comment jigéen Bulldozer X9 Bulldozer ak X9 ñaari xale yi bëri nañ lu neex ndeysaan xoolal ma Adama Diouf la muy def rek waaye xale yaa ngi noonu Bulldozer a koy xaaj waaye X9 bañ na saan Bulldozer X9 muy nekk ñaari xale ñaari ndaanaan oh X9 a ngi noonu si digg géew gi moog Bulldozer Général Malika mi ngi noonu kokoy Adama ñëwdan kokoy Adama Diouf ñëwdan saan oh maa ngi nuyu suma mbokk yi di leen ziar di jox seen wàccuwaay X9 yaa ngi bëre booy boo gone goo xam ne X9 dàq nga ko plaqué bañ saan Bulldozer arbitre atte na leen Bulldozer ak X9 waaye dafa mel ni fils de Batel Siki moog Général bu Malika la oh Adama ñëwdan kii mooy Adama Diouf mi ngi dëkk bu ñuy wax ñëwdan fële sa région de Fatick Gorgorlu production mi ngi noonu waaye Bulldozer te Adama ñëwdan waaye Bulldozer waaw yàgga def lu ne équipe nationale masan Adama ngi noonu xoolal la may mbokk ma koy ñëwdan Général Malika mook fils de Batel Siki la waaye Bulldozer mu ngi fële ak X9 Bulldozer ak X9 Bulldozer ak X9 oh Adama ñëwdan oh kay Adama kada fiya daan na ko X9 daan na ko X9 daan na ko X9 daan na ko X9 daan na ko jël bu rëy oh X9 daan na ko jël bu rëy X9 daan na ko jël bu rëy X9 daan na ko jël bu rëy Adama mi ngi noonu Adama mi ngi noonu waaw ñaari xale yaa jëg géew gi oh kii ñaar ñëpp ay gan lañ fi ndeysaan am na ñaari gan tey waaye am na combat bu neex bu des buy waaj a ñëw Général bu Malika ñoom ñaar Mohamed Bayo ak Modou Moustapha Sall waaw oh Bulldozer X9 moo ko daan oh waaw nee naa la fi ñu toll nii léegi fi ñu toll nii ñaar ñi ku ci daan mun nga dañ koy tirage X9 mun naa qualifié
waxoon naa la dina am koo xam ne dina bëre ñaari combat waxoon naa la ko ndax 30 saa boo ko déggee maas foo am poids du bëre ñaari combat soo ko taxaw final waaw Général Malika oh waaye balaa loola Idi CNG mercredi la waaw mercredi CNG mooy la 7 teg fa 3 millions ndeysaan waaye ñu koy jaajëf waaye di jaajëf président Manga 2 sama papa Manga teg na le 10 ak la 11 1 million 500 le 10 ak le 11 waaw Manga production fële sa caajaay waaw moom lañ doon waxtaan léegi man ak moom waaw kooku Mass est-ce que duñ fa mbar dalu saan waaw Pape Maroon Babou Sila waaw le won Sall tan Babou Maroon yo Jeng waaw Pape Maroon Babou Seck Pape Maroon añ na ko taw na ko Mohamed Pape Maroon lu mu nar Pape Maroon lu mu nar Babou Sila Pape Maroon Babou Sila mooy borom ngemb lu ñuul li mooy Pape Maroon tan Pape Maroon mu ngi noonu avertissement Delta Ganin Pirke Arda Bakar inde tanga bona samedi fene na garida maga arène nationale bo xaye Ndiaye production Fallou Ndiaye ten xoyu maga Pirke a tegana ten 4 waaye Général Malika mu ngi 4 millions arène nationale samedi ñaari poids lourd lañ mbayam nun fo mo inde tanga roga fedanga waaye ndax moo génne Ibou Senghor mene no terrain gal Ibou Senghor production abato xoyit maga a tegal Pirke 3 millions donc le 11 waaw le 10 samedi 10 millions arène nationale le 11 s'il vous plaît merci donc le 10 millions nahik ten tege arène nationale Fallou Ndiaye le 12 dimanche san non samedi ten refu le 10 3 millions ten tege 4 millions tege arène nationale yaa ngi noonu Général Malika terrain gal bi na dimanche fa avec le 11 3 millions a tegel maga bo ndiiki mana Fimela dafa yàgg Manga production quart de finale la andoona yee Manga 2 ten adwa nun a adwan ndik sa frappe den na ngooya Pirke mana Fimela samedi fa dimanche samedi le 10 Ngor fa dimanche oh sukar bi na ko ay waa xale yaa ngi bëre waay poids léger de tegal Pirke 500 1000 poids lourd Manga tegal Pirke Fimela xale yi dañuy bëre dimanche fa da tegal Pirke 1 million Manga Fimela maa nga def Fimela voilà merci kon Paul manga ko teg 1 million 500 samedi ak dimanche Fimela wadi Moustapha Sall Moustapha Sall at Mohamed Bayo Général bu Malika at fils de Batlen Ziggy at bi sifle na waaw Boy Malika ngi noonu ñaari xale lañ waaye Boy ko Babou jël na ko daan na la oh daan na la oh daan na ko ñëw waaw lii fi ñu toll nii demi-finale la demi-finale lii demi-finale la ñaar demi-finale la Thiawo dafa taxaw demi-finale ñaar ñi taxaw demi-finale demi-finale la demi-finale Modou Moustapha Sall Mohamed Bayo Général bu Malika waaw ndax Général bu Malika Général Moustapha Sall Général Malika añ na ko Général añ na ko waaye Général war na ko ndomba
daan na ko Général daan na ko Général daan na ko Général daan na ko karapi Général daan na ko Général daan na ko waaw saan taw na final Sinop a ngi noonu Cawa a ngi noonu a ngi nii kii mooy Waly Ndour Dioral Waly Ndour Dioral mu ngi nii daan na fi champion bu ne def na fi lu ne mooy Waly Ndour Dioral X9 Waly Ndour Dioral mu ngi noonu waaw diggante X9 ñaari xale yi Waly yu mën a bëre waaye dañu xam ñoom ñaar kan moo ci am Général Malika final ndax Général taxaw na final waaw diggante ñaari xale yi ñoom ñaar ku nekk na tekk di am looy def say débat waaw ndax fi ñu toll nii duñ perte ku daanu da ngay ñam ku daan da ngay ñam waaw waaye ku daan da ngay ñam saan ñaari xale yaa ngi doon ci géew gi waaw waa diaspora bi ñu leen nuyu ma daw di waa Italie di nuyu Cheikh mu ndaw Père Birame moo nekk ci direct bi waaw Père Birame maa ngi ko nuyu moo nekk direct bi waaye su ma gisee X9 sama xel day dem ci Bokar doom yaa X9 la waaye di nuyu combat bi foo mu tey ndax dafa jóge ci combat bu métti waaw waaye X9 de waaw la quart de finale la jóge ci demi-finale jóge ci combat bu métti ndax X9 moom ci combat bu métti jóge di nga demee plaisir saan saan demi-finale poids lourd demi-finale poids lourd demi-finale boole leen demi-finale poids lourd demi-finale demi-finale poids lourd Général Malika mi ngi noonu demi-finale poids lourd saan finale demi-finale saan nuyu Omar Sané Sër Awa Diaw Omar Sané Sër Awa Diaw a kenn du Dias Koro Sër Awa a kenn du Fallou Sër yaay Cheikh X9 oñ na ko mbañ kenn du Fallou Sër yaay Cheikh nuyu sama doom yaay Mbete maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar nuyu waa ban bi bàyyiwuma kenn waa ban bi bàyyiwuma kenn ndeysaan gala de lutte la Zo Mbassa production moo ñu présenté un gala de lutte ndeysaan le 11 avril 2021 arène Adrien Senghor de Grand Yoff mise 1 million ndeysaan décoration Yaxya Diop Yékini ndeysaan ñaari xale wet gi Caawa porte na si wet gi fu mu jëm ak moom Caawa jël na loxo ba Caawa tegal na ko 16 Caawa war na ko saan fu ñu jëm ñoom ñaar Caawa ñaari xale yaa ngi bëre waaye dinañ bëgg waaye ci demi-finale bëgg nañ ci demi-finale saan ak décoration ki nga xam ne moom mooy ministre Mbagnick Ndiaye waaw ministre Mbagnick Ndiaye ak décoration Babou Ngom waaw Gandiaye jaadu na ndeysaan Dio la sot Maodo Faye ak ki nga xam ne moom mooy Faye Mbodj laay entrée loos 2500 découverte 1500 fii lay amee arène nationale waaw arène Senghor Général Malika mi noonu X9 kan X9
di dem final amoo chance de ndax da ngay sonn. waaw day fekk général noppalugu. général boo xoolee mi ngi nii ci ay lekk ci ay débat débam. waaw. ñaari xale yi dañoo tolloo bëri Idi. dañoo tolloo doole. oh X9 ma xool. ñu xool. oh daan na Thiawo. daan na Thiawo. daan na X9. nee na daan na X9. recours. saa wala xoolee de. recours da def recours. ñëw final. waaw ñëw rek waaj comme ni ma daan waajee rek ñëw ànd ak samay mbokk samay xarit ànd ak samay am di jàmm waaw di ñaan yàlla suturaal ma. démb gisuñu la foo demoon. waaw démb mooy loolu noonu damaa demoon stade dem seetaani lamb Lac de Guiers beeg Eumeu Sène quoi. ñu gis nga ñëw indi fulaak fayda def fair play ndànk-ndànk. waaw looloo li ma war ndax bu amee lu bëri lu nekk sa ginnaaw fulaak fayda rek la war waaw. dafa mel ni yéen a ngi soog a laale. waaw non laale nañ lu bëri daan naa ko 3 fois xaw ma 2 fois mu am ci man benn. waaw bi ma 4e waaw. final lu yàgg. non est-ce que du ma ak Pape Morone. non daa pour man final bi ngay wax quoi. non ki nga ma laaj sànq xaw ma ki ngay wax sax. final bi ngay wax kii moo loolu doon daan naa ko 3 fois. waaw. fekk naa ko Saas Ñaaxar daan ko. fekk ko ak fan daan naa ko waaw mooy loolu noonu. tey mooy 4e fois. waaw tey mooy suñu 4e fois bëri. bonne chance. waaw merci waaw. bon namee. yow nekk rek. ndax o maa fi quart final njom domu o quart demi final maa fi njom domu njomo rek koy kam ki joma fele quoi ya gano le kara yo Pamoro na ko rek inga yaguni bilay xay nga Pamoro na ji no Pamoro ka makko yo ka magat maka furi bilay magata kam wor zana malika andra de apa xay ma wax ma fanum ale ama fang ca tadak non no ca daka ma wax ma ñu jafleng ama xam ñaar ama mene a demi final ma ri mek 3e tour mi nagi final ndik njomo rek waaw bonne chance gagne merci xale awa sata nu kontaan na waa joyin rek xëjale nam tam rek a paax ando na refum fop dana refum ramote a paax rek kontaan na den to a paax waaw bonne chance merci jël d'accord non jël amul mais at na mu solo waaw garaaw loo gis yëpp ay jàngat la ñun ay ndaw lañ quoi gisuñu la foo nekkoon non maa woon ci àll bi rek bon dëkk maa woon ko de fii nii ba foofu loo fa jëlee xaalis laa fa am ak nag waaw nag waaw xaalis tey nga ñëw fii ñàkk demi final waaw loolu la yàlla dogal quoi loolu la yàlla dogal ñu ngi sant yàlla bu baax comme dañ doon ñëw jël tey bu ñëwee ñu àtte ñàkkal ñu waaw moo doon xamante nañ bu baax kii santaatu ma daan maa ko dàq bëri maa ko ëpp doole na nga def li la yoon may non garaawul jaru ko sens li daa foon waaw général Malika ngi noonu at Pape Morone ñoom ñaar laale nañ ñetti yoon général Malika daan ko ñaari yoon Pape Morone daan ko benn yoon tey ñu war a leeral seen 4e combat ñoom ñaar xamante nañ Pape Morone général Malika Pape Morone ak général bu Malika Pape Morone ak général bu Malika ñoom ñaar laale nañ ñetti yoon ndeysaan oh ëpp kaay bu tàngoor la saan Pape Morone général bu Malika final poids lourd xamante nañ ñoom ñaar ndax laale nañ ñetti yoon général Malika daan na ko ñaari yoon Pape Morone daan ko benn yoon oh présentation yi noonu diggante Pape Morone ak général bu Malika góorgóorlu production ñoo fa jaar waaw góorgóorlu production moo fi woote woon daan ñu nekkoon 38 heures dugu waagaan xaalis waagaan kooku mu dugu waagaan xaalis waagaan waagaan Kumba Sanjay arbitre sifflé na may nuyu Maas lu mënut a ñàkk faaw ma am waa Asalem
waa Asalem maa ngi leen di nuyu. Ablaye Thiaw. Ablaye Thiaw Massa Asalem. le grand promoteur. oh. waaw Ablaye Thiaw. Thiaw promoteur le grand promoteur nekk Massa Asalem. xale yaa ngi noonu. final baa ngi noonu. Général Malika Pape Morone. lan moo nar a am. ndax 3-1 lay doon wala 2-2. wala 2-2 tey lay leer. tey lay leer fii ci SBT Média. fii lay leer sa adresse Senghor. nunu fogole seereer o bii nuun o ndaan nuun. o ndem nuun o ngentan nuun. ten na fi'ana nuun final poids lourd. ndeer Général bu Malika fo Pape Morone. engrais cafata dak. Général a mafan cafa dak. Pape Morone a mafan caf leŋ. xaye da baara mbi final fa lakas. ka i mbi ka ndax Pape Morone ka ta mbi kan ta fi dik dik wala Général ka ta mbiyan tadik fop xana leer Général Malika Pape Morone final poids lourd de nuyu Dias Kro Seri Awa maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccu waayam maa ngi doon lu mu woote oh maa nga 1 million c'est dese naan final la naa Jaan xale yaa ngi noonu digg Pape Morone Général bu Malika Jaan añ na ko Général añ na ko Général door na Général añ na ko Général won na ko ndomba Général daan na ko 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 Général Malika daan na ko oh Général Malika daan na ko. waaw yàlla na yàlla dolli sutura maa ngi nii rek nii laa koy waajalee yàlla ma yàlla dolli sutura lafal ma cat ak pexem noonu man bàyyi ma xel kenn ci làmb su ma bàyyee xel kenn ci làmb sama gars yi bàyyi ma merci waaw. Général li nga waxoon def nga ko.